salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di ziyaare seen mbokk Mouhamadul Amin Sall ñëw ngeen ci maanaam kàddu bu néew rek boo xam ni ñu ngi koy jagleel la mbooleem kuy aju ci tariqa tijaaniya ci Sénégal waaye nag bu jàllee feneen nit nëbbuñu ko fa waaye comme tijaan yi la concerné bu ko defee ñu ko di ko waxee ci groupe bu Jawahirul Maani bi nga xam ni lépp lu ñu wax ci tariqa tijaan rek fii lañ koy waxee jamono yi maanaam ba Covid bi commencé ba léegi yéen a ngi dégg kooku ñu wax Iran Ndaw kàddu yu muy yëkkati ay garmbaasu maanaam ñàkk worma ñàkk respect jëmee ko ci njabootu Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu léegi nag ñu dem ba mujj ñu dégg nag maanaam mu egg fa mu jëmoon waaw egg fa mu jëmoon ñu ne nag foog ñu def benn alerte rawatina njabootu ñi nga xam ni ñoo àndoon ak Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu di wax ñëpp nag ni Sidi Hadj Malick yeyoo na orma gu toll ne ga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ba yàlla ni ko qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fi l qurba yàlla dafa ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxal saxaaba yi ni leen fii ma leen woo ci sharia bi wan leen lislaam wan leen yàlla ba ngeen tegu ci yoonu njub laaju ma leen ci benn pay lu dul ngeen fonkal ma sama njaboot loolu tax mag ñi meloon ci surafaaw yi niñ mel ci surafaaw yi donte seen diggante ak yonent bi kenn xamul ñaata at la waaye nag deret yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñuy wax taalibi tijaan yépp nag ni loola la nga xam ne si moom la yonent bi amoon ci sharia bi ba yàlla wax ko loolu Sidi Hadj Malick am na ko ci tariqa tijaan yi ndax nag kenn du weddi wala ngay sikk sàkk ni Cheikh Umar Fouti radiyallahu anhu moom moo dugal tariqa tijaan yi ci Sénégal muy ab yàq waaye nag Sidi Hadj Malick moo dënale yàq bi bu dul woon nag mooma danga naan mbii mi wii ma wa miyaani ma nekk ab pulaar soog a am ci tariqa bi tijaan illa qalilan minhum ñu néew ñooy dugg ci tariqa bi ñu bokkul ci xaal pulaar yi waaye Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu moo xeex gëstu génn bitim réew tariqa biñ fi indi mu génn dem xooli fa mu jóge dem ba fa mu jóge mu xool lépp ba xam ne ndekete liñ fi indi ci fu wóor la jóge gannaaw ba mu ko gëmee dëggal ko te saare ko nag waaw moo tax Sëñ Abbas doon wax naan moo di ka leeral kenn du weddi Sénégal feesal ko ak xam-xam yu mat ak rijaal gox boo fi dem ci Sénégal daa gis fa gaayam ya ñoo taxaw ci diina raw fa ñun nag bu ñu dee doomi mag ñi te man xaw ma feneen mosuma génn bitim réew ba ma xàmmee ba nii mosuma dem bitim réew ci kanam keppaaru mag ñi képp laa nekkoon lu ñu wax dégg naa ko te xale laa ko déggee waggar gañ amoon ci kër Sidi Hadj Malick ak njabootam maa ngi di ko dund di ko yëg fii ci Louga de boo mësaan dégg ñi daan kër gu mag bu ñu nee kër gu mag xel du dem fenn lu dul kër soxna associé te buñ naan soxna associé duñ ni maanaam ku jigéen ka nekkoon ci archière de dañ naan Sidi Hadj Malick kër Sidi Hadj Malick lañ daan wax kër soxna astu buñ nee kër gu mag rek mooy foofa ñun ñëpp loolu lañ xamoon loolu du dara lu dul maanaam xëy ba ak cër bi nga xam ne si moom la mag ñi joxoon Sidi Hadj Malick la xam nit nag boo koy ormal njabootam moo tax ñuy wax buñ naan ormal yonent bi sallallahu alayhi wasallam surafaa yi lan lañ leen jàppe ana yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ku fi toogal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel na Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu cër bañ jox surtout yonent bi war nañ koy jox njabootam mais li nga xam si moom la Iran Ndaw wax ci waxam bu mujj bii képp koo xam ni aju nga ci nekk nga ci sëtoo ci mag ñi àndoon ak Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu nga noppi ci naqarlu woo ko sa bëgg tariqa tijaan ak sa fonk ko war nañ ko seetaat waaw li ñu dégg nag maanaam du yar du teggin xam nga tey jii sa papa buy wax ak yow nga ni ko papa li ma mën rek laay def mais kenn def loo mënul mais boo nee maanaam bu nee Tiwaawan
Tiwaawan nen moomu ñu ma mais kenn moomul kenn yàlla moom ñëpp mais Tiwaawan moomu ñu ma ñàkk teggin la parce que amul kenn ku moom kenn rawatina nga utiliser baat boo xam ne si safalatu naasi wa araziluhum ñoo koy jëfandikoo naan ganaaru kenn nenu ma mais buñ xoolee xaqiqa bi wax nañ dëgg parce que Tiwaawan duñ ay ganaar bay nen bu fekkee xaqiqa bi bu dee majaas nga ci jublu nag mais mooy kon maanaam li ma am jógewul ci kenn parce que nag ganaar mooy nen tojtal muy ganaar googu dem ba mat nekk daal di nen boobu tojtal dem ba nekk mag mu daal di nekk bu fekkente ne loolu la ci jublu kooku du dëgg kon parce que Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu moo tasaare tariqa bi jox ko sa maam jël ko indi ko ci sa baay indi ko ci yow wala bokk fam jaar ba agsi ci yow mi ngi jóge ci Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu kon lu mel noonu bu fekkente ni majaas nga ci jublu majaas bi jubul bu dee xaqiqa nga ci jublu xaqiqa bi ba tey jubul kon bu fekkente ni maanaa mi lañ ci jublu ni nga jublu ci ni Tiwaawan kenn du sama kilifa ni kooku wax bi dafa leer lu mel nii nag amoon na ci tariqa bu ñu xam tariqa sunna boo xam ni am na ku ñu teewoon fonk ko yéegee ko yëkkati ko mais dafa dem ba mujj diirante mbagg kilifa ba fiñ toll ni kenn mënul ko dara loola mu woote woon loola mooy continuer ba faaw di leen diir mbagg ci duñ ko mënal dara lu mel nii nag mooy lii Iran Ndao di incarné léegi nag li ma dégg ñi koy jéem a soppee loolu du coppi gi de du xeex du xulo du taal kër du saboté du wax ju bon xam nga lan la yee nit ñi xamal leen ni leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cër ba mu amoon ba yàlla ni ko qul laa as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba si Hadj Malick am na ko ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu te it nag ngeen xam ni lii bu jàllee maanaam rëq-rëq bu rëy la ci njabootu Tiwaawan ndax nag te ñëpp war nañ cee taxaw li Seydi Hadji Malick sonnoon maanaam jihaat ko maanaam xañ boppam bànneexu àddina xañ boppam ay nelaw sëgg ci téere yi wër réew yi loola kenn ku nekk ci ñi nga xam si ñoom la jaboote àndoon ak seeni maam ñooñu kenn ku nekk war na am taxawaay bu jekk bu jub pour orma googu ci boppam gën a sax ànd ak nag orma di si laxaaj may du tax mu ñàkk orma jéem ko wàccee darajaam du tax mu sippi ko ci daraja mais ci dégg ak loraange ka nga xam ne si mooy woote ci loola musiba boobu waruñu ko yéene kenn te loolu nag buñ ci waxul mi ngi dana law ndax man bu yàggul li may wax sëriñ Cheikh bu sëñ Abdul Amin seede na ma ci sëñ Moustapha bu sëñ Abdul Amin seede na ma ci am na benn waay boo xam dañuy waxtaan ba mu xamal ma ni moom sëñ Abdul Aziz Al Amin moo ko joxoon tariqa bi waaye gannaaw gi ci El Cheikh la yeeslu El Cheikh moo ko yeesal ba def ko muqaddam jiital ko ci yoonam bi ba ma ko dégg dama tiit ma ni ko daal li ma lay yëgal ci li gën a gàtt mooy fii may waxe yow la sëñ Abdou joxoon moom nekkatul ci yow te liñ la joxaat du dara joxaatuñ la dara te ñàkk nga la woon ci la jox sëñ Abdou joxoon maa ngi lay laaye biir nag guddik tey gii xaw foo nekk mais guddik tey bul tëdd ci lal te jokkoo ak sëriñ Moustapha mu joxaat la werd tariqa tijaan yi lu dul loolu fii nga toll nii ko ab taalibe tijaan ma dem ba guddi mënatuma koo muñ ma seet numéro sëñ Moustapha awma ko ma woo sëriñ Cheikh Al Amin nettali ko mais ma ne ko fii ma comme jot naa la téléphone damaa bëgg diw fii may waxe yow nga woo ko téléphone mayaat ko werd salaatul faatihi ndax mu fanaanoo tijaani bala muy dee ci guddi waaw ndax jotuma sëñ Moustapha sëriñ Cheikh moo ko woo wax ak moom yeesalal ko jox ko tariqa bi ñu ko nag bu ma xëyee dinaa woo sëñ Moustapha mu xëy woo sëriñ Moustapha wax ak moom woo waa ji ni ko woo naa sëñ Moustapha woo na ko ba tey jotu ko gannaaw gi laa jot sëñ Moustapha mun ma dafa nekkoon ca tool ya téléphone am mu naqaree jot ndax réseau bi ma nettali ko
waaw mu am ci moom maanaam ñeewant yërëm ko dugalaat ko ci tarixa tijaan lu mel nii nag maanaam loolu El Cheikh woote bay fëkk ñenn ci njabootu Tiwaawan Iran Ndao lii muy wax nii ca yoon woowu la jëm da ngeen dégg ca kanam tuuti bu fekkente ni bàyyi ngeen lii jàll ñi ni daayira sëñ Moustapha daayira sëñ Maodo daayira ma sëñ Mbay Si Abdou daayira Iran Ndao parce que di ko woote ci biir Tiwaawan lii lépp nag li ko indi mooy baat boo xam ni dafa war a jeex lañ daan wax naan Tiwaawan santul si loola ca mag ña la woon Tiwaawan santul si ca mag ña moo doon Tiwaawan woote wuñ aw sant lañ waa woote mooy yàlla mais léegi nag comme dem nañ ba ñu gàttiñ xel bëgg koo firee ni Tiwaawan du ku sant si képp moo fa war a woote ci tarixa tijaan yi bu boobaa dañoo war a wax ni déedéet am na Tiwaawan commune nag am na Tiwaawan département kooku état bi ci état la la jagoo mais nag buñ ñëwee Tiwaawan jublu ci xadra tijaan yi nag dañ naan si la sant Tiwaawan boo xam ne xadra tijaan yi fokk ñu d'accord ni si la sant bu dul loolu nag ngeen bàyyi seen njaboot gi ñu mel nii parce que tey jii wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum la alquran wax seytaane day dem di maanaam waxanteeg ay ñi nga xam ñoom la méngoon ngir indil leen ay difficulté indil leen ay jaxase tey nag ngeen bàyyi xel almet gaña taaloon Tiwaawan taale woon Tiwaawan almet googaa ngi ci seeni njaboot almet gi mi ngi ci njabootu ña taaloon Tiwaawan almet gañ ko taale woon almet gaa ngi ci seeni njaboot te seytaane ma nga xam ne si moo xamoon seytaane ba léegi mi ngi fi moo tax ma ñu bu njëkk boo daa wax ñu naan la defal ndànk seytaane yi nga dund kon ñooñu bu ñu demee seytaane ma leen xiiroon ca goo ko jaxasee goo ko yàq ba léegi seen njaboot a ngi fi seytaane mi ngi fi ànd ak ñoom te it nag ñu moytu maanaam sëriñ seet bàyyi xel ni la wala fii ni jën da doon xuloog mbët ba ñuy sànnante ay tarak daa xuloog mbët ba ñuy sànnante ay tarak ñu ni kon day deru bar du fa set parce que mbët demul géej jën demul jéeri kon bar mi nga xam si mooy dem ci géej di dem jéeri kon derem du set ci xuloog mbët ak jën maas gu mel nii nag mooy ñooy indi ay jaxase parce que dégg ngeen ba Covid bi commencé baatu gaaruwaale baat boo dégg mu wax ci Covid bi rek sa xel dana dem ci sëñ Babacar Mansour kooku moom lu ngeen dégg maanaam ay baatu gaaruwaale ak garmbaasu goo xam ne si buñ ñëwee sëñ Babacar Si Mansour def wax na nangam mu indi leneen dendali fa ba looloo indi bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni mbas mu mel nii bu amee toog leen seen kër ki toog sa kër bu yàlla def deewoo ca am nga tuyaabal ku dee ci jihaad sëñ Tiwaawan jàppee ko ni kon nag nañ toog ci kër yi bañ dem ci jàkka yi kenn du ko bàyyi noonu muy ngafal dañ koy tëj parce que julli si wuñ maanaam Tuubaa gis ni nañ bàyyi ñu julli jàkka yi ba pare nañ respecté geste barrière ba nga xam ni wàllante du am parce que kenn ku nekk kii moom gis na ni nañ respecté geste barrière yi ba wàllante du am kii nag balañ cay àgg nañu toog ba ñuy julli ji kenn ku nekk yaa ngi ci sa déggin woo xam déggin wu jub la mais da ngeen dégg mu ni daaw rek dégg ngeen mu ni sëñ Muntaxa moom mooy l'homme de l'année parce que moom rek moo tëjul jàkkaan est-ce que loolu yéen boo ngeen ko déggee da ngeen ko mën a dégg waxin bu rafet waaye lam ci jublu woon amu ko ca parce que nag Touba duñu ay cuune wala ñu ay gàtt xel yoo xam ni boo bokkee fa nga bokk bëgg leen a jaxaseeg sa fa nga bokk ñu daal la koy nangul bi mu waxee loolu murit yi dañuy eskay parce que tagg wax nga sëñ Muntaxa loo xam ne si aw tagg la dañ naan yeeyoo na ko waaye nag lam jàppoon ni moom la ko murit yi dégg ni Iran kat mi ngi nii léegi xam nga ni sëñ Tuubaa mooy dëgg parce que fam nekkoon sax bàyyi na leen déedéet déggin boobu amuñu ko ñu xam ni nag du nekk mukk baru Tiwaawan ak Tuubaa du nekk bartim ci kër Sidi Hadji Malick waaw parce que loolu mag ñi bàyyi wuñu loolu te am na loo xam ni taalibe yi war nañ koo moytu sëriñ si war nañ koo moytu taalibe yi war nañoo moytu kenn ku ne ñu dem ñi la yeesalal ma yaay sama sëriñ yow laa gëm yow yaa am fit wi yow yaa ñeme
man day sëñ Maodo moo mayoon werd waaye man yaa ma doy man Tiwaawan santul si yàlla la sant te man xooluma aw sant yooye ca mag ña la woon Tiwaawan si la sant Tiwaa bi nga xam mooy xadra tijaaniya si la sant sëñ Babacar Si radiyallahu anhu dafa am benn waay bu ñëw ci moom ni ko diw de sëñ bi jaaxal nañu maanaam ni mu wàññi koo ci wàllu yàlla ak ci wàllu àddina ak ni mu meloon boo ko gisee da nga koy sax yërëm ak ni mu meloon sëñ bi lii kii lan la sëñ Babacar Si ni ko kii day li ko dal dafa jëloon werd ci sëñ Abdul Hamid Kan ba pare dem yeesluwaat ci diw loolaa ka topp kon booy yeeslu da ngay yeeslu minal adna ilal aala ki la joxoon werd ki nga yeeslu ci moom na ëpp na supérieur ki nga xam si moo la joxoon werd waaw mais nag man maanaam sëñ Abdou Aziz Si mu mag ma Dabaax bi mu génnee àddina dafa am benn waay boo xam ni dafa dem ci sëñ Maodo ñu koy dal yow yaa fi nekk yow yaay Sidi Hadji Malick yow yaay sëñ Abdou yaay kii yow yaa ma doy gis naa fi ñëpp waaye yaa ma doy yeesalal ma dem ci sëriñ Cheikh bu sëñ Abdou wax ko loolu dem ci sëñ Abdou Al Amin wax ko loolu fekk yor na fu bare ba mu dëddee kam àndaloon daan ni sëñ Abdou kii de lii mu la wax nii dem naa ci diw fekk mu wax ko loolu ànd nañ ci diw mu wax ko loolu ànd nañ ci diw mu wax ko loolu te nii mu la waxee noonu la ko waxee ñooña sëñ Abdou ni ko gënuma xam kii ak ku mel na moom kooku moo tax yu mel noonu fokk dañ ci war a bàyyi xel man mii bi sëñ Abbas génne àddina góor gi ma jëkk a tàllal loxo ni ma yow yaay sama sëriñ ci yow laay yeesu gis naa fi ñëpp waaye yaa ma doy jox ma loxo ni ma yeesalal ma ba mu jógee ci man dem na ci kenn ci rakki sëñ Abbas yi ni ko sëñ Abbas day dafa doon mag rek mu dafa nekkoon mag ma dem ci moom gannaaw jóge na fi nag man yaa ma doy déw ma ci kenn yaay sama sëriñ yaa ma yeesalal te gannaaw gi toog naa ci mbooloo kenn ci njabootu sëñ Abbas maa ngi toog mu ni diw day njabootam gépp gannaaw sëñ Abbas ci man la leen indi man maa leen yeesalal maa leen may werd yu mel noonu nag mooy njaxas yi nga xam ne si mooy am ci kër yi parce que man bi dama ni woon lu mel nii duma ci wax gannaaw gi nag dégg naa sëñ Moustapha di wax naan Ibrahima Ndaw man xaw ma ko Ibrahima Ndaw gannaaw gi ñu ne Ibrahima mooy Iran Ndaw lañ ci jublu mais bu fekkente ni lii la kenn ku nekk war na ci bàyyi xel kon maa ngi woo njabootu ñi nga xam ne si ñoom la Seydi Hadji Malick ànd ak seeni maam maa ngi leen di woo am na loo xam ne ku ko bëgg a indi ci Tiwaawan ñoom ñoo war a taxaw du lu ñuy xeex du lu ñuy taal ay kër mais nag ka nga xam ne si da ngeen koo toppoon ngir càllalam ci Seydi Hadji Malick bu demee ba wootee lu wuuteeg càllal ak Seydi Hadji Malick kooku nag war ngeen am seen fayda yi taxaw ndax la ma leen waxoon lay waxaat ngeen bàyyi xel almet ga ña taaloon Tiwaawan taale woon Tiwaawan almet goo ngaa ngi ci loxol seeni jaboot ngeen def attention bu baax a baax a baax ñun de li ñu mag ñi jàngal li ma daan dégg ci mag ñi sëñ Abbas da daan wax ni ñooñu imam Sukari tudd ci Kashful Xijaab di wax tudd ñi nga xam ñoo àndoon ak Cheikh Ahmad Tidiane Chérif tudd kenn ku nekk ñu tudd manaqibam kenn ku nekk ñu tudd ay mayam kenn ku nekk ñu tudd mbaaxam sëñ Abbas dafa ni ñii day kenn ku nekk liñ wax ci yow na nga meloon ca sa jamono boo ko bëggee xam xoolal Seydi Hadji Malick ni mel ci jamonoom jarul dem ci Kashfu Xijaab kuñ la tuddee ci Kashfu Xijaab rek boo bëggee xam nu mel xoolal ni Seydi Hadji Malick meloon ci jamono waaye lu la réer ci na Seydi Hadji Malick meloon ci jamono xool ko mën ko jàng ci Kashfu Xijaab moo tax ba mu koy jàng ca wolofal ba dafa ni misku xitaami haula rijaali ñëwee te xeeb faraidal la ali gis nga de dafa leen lim ñii kat kan mooy seen muskil xitaam mu ni cheikhu shuyuuxi sëriñub gaañi fi raw moo siiwa topp sunna mooy ko góor ñi naw moo di ka leeral kenn du weddi Sénégal feesal ko ak xam-xam bu mat ak riyaal gox boo fi dem ci Sénégal daa gis fa gaayam ya ñoo taxaw ci diine raw fa mooy doom maam Ousmane ju siiw ja maaliko man xajja fab fa wépp yow indaale ko bii coono nag
ku ko daj pour bëgg nit ñi sabe ci wàllu diine ji ci wàllu tarixa bi ci wàllu yar bi maanaam yar ci say maam ba mu ñëw ci say baay ba agsi ci yow am nga waggar ak orma boo xam ne amel nga ko ormay Seydi Hadji Malick nag mënoo ko feeñ lu ci ak njabootam ormay yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënuñu ko feeñ ci lu ci ak njabootam nan lañ fogge su surafaa yi seetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen maam nan lañ fogge seetu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu seen maam ca nag nañ bàyyi xel ci wa kaana abuhuma saalihan nga yàlla waxoon ni wa amal jidaaru fa kaana li ghulaamayni yatimayni fi lmadinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma yàlla lu mu ci teg wa kaana abuhuma saalihan li teraanga gi ñaari jirim yi amoon teraanga gii ma ñi leen defal ci diggante Xaadir ak Muusa yàlla ni li tax ñi defal leen ko ndax seen maam ku baax la woon boo demee ci tafsiru Xaasin dafa ni seen maam ku baax la woon seen juróom-ñaareelu maam kii nag da nga naan Seydi Hadji Malick moo ko jur Seydi Hadji Malick moo jur baayam Seydi Hadji Malick moo jur yaayam Seydi Hadji Malick moo jur maamam mais ñooñu bu ñuy woote ormay Seydi Hadji Malick war nañoo bàyyi xel Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu ci ñoom dëgg la nag ñoo bokk nekk àddina bi mën nañoo xuloo mën nañoo feltoo mën nañoo jàmmaar lu ne mën na mais nag bu boobaa kenn ku nekk na bàyyi xel kii muy jàmmaar lool kii muy sànnante tarak kii muy xulool kii muy fayonteel kii muy saganteel nañ xam ni kooku li fi maayam def lan la buñ ko xool moom nañ xool maanaam ki ko meññi kana sëñ Abbas de li ñu daan fekki man nee naa leen musuma dem fenn musuma tukki musuma génn réew mi sama génn réew mi bu wóor daal mooy 94 bi ma Assane 2 ci boppam invité durusu xasani ci la ma sa génn lu dul loolu ba ma juddoo ba jamono booba maa ngi keppaaru mag ñi li ñu wax lépp dégg naa ko sëñ Maodo si doy na ma ci seede bu daan ñëw ci sëñ Abbas way juram la kenn musta fekk sëñ Abbas toog ci kaw photo yi kenn ñëw toog ca Maodo ba mu jëkkee bëgg a toog ci suuf sëñ Abbas daf ñu ko du fi amee waaw sëñ Abbas xeex na ko ba mayatul Maodo si di ñëw ci moom mu di ko bàyyi muy toog ci suuf si sëñ Abbas toog ci kaw Maodo bañ na ko ba tàyyi ni ko bu doon du ma toog ak Alaaji Abdu ci kaw fauteuil mu ni ko nag xoolewuma la Maodo si xoolewuma la Alaaji Abdu Seydi Hadji Malick laa la xoole ba fa saa yu mësaan gis Maodo si bu ñëwee day toog ci canapé sëñ Abbas toog ci canapé ñu bokk benn canapé bi comme ni mu koy defal wayjur sëñ Abdu kan la xool Seydi Hadji Malick wax naa leen ni mag ñi ci Louga boo mësaan dégg kër gu mag mooy fan mooy kër Soxna Astu kan mooy Soxna Astu Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu lu mel nii nag moo tax nit ñi war a bàyyi xel lu bare Iran Ndao li muy woote bu fekkente ne am na ñu mën a wax ak moom nañ ko laayee biir ñeneen ñi nag wax leen nag njabooti ñi seen maam àndoon ak Seydi Hadji Malick du taal kër Iran Ndao du song Iran Ndao du agressé Iran Ndao du jaay ko doole du jaay ko dara maanaam wa inna shayatin la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim li yujaadiluukum bu ngeen ko songee seytaane moo leen ëpp doole seytaane koy dimbale mais waaye nag fexe leen ba ñi nga xam ne si ñoom la seeni maam àndoon ak Seydi Hadji Malick ngeen def alerte wax ak ñoom xam ne la amoon li am ci feneen mooy am fii rek waaw xam nga kii sëñ Abdou Al Amin jox ko werd sëñ Abdou gisatul sëñ Abdou sëñ Moustapha ngi fi sëñ Cheikh ngi fi ñeneen ñaa ngi fi mu dem ci El Cheikh nga xam ne si kooku man ni ma ko kooku mën naa jur maanaam ma yaakaar naa ni caatam sax moo war a mën El Cheikh yu mel noonu nag mooy lii Iran Ndao di incarné bàyyi leen ci xel asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.